hôpital bi nii billaay walaay 23 jours bu jotoon ba nga dem ñi fay gis ñi ngay gis ñoo ñëpp ñu sol blouse billaay TikTok la ñuy seetaan seen téléphone la ñu ba pare ay stagiaire lañ. hôpital yi ñu mérito ñun indil ñu ko fii fii laa gis hôpital ba xam ne balaa ñu laal nga jënd ticket booy jënd jëndaat ticket nga jël ko taxañ ko jël ko yóbbu ko ainsi ni nee noon procureur na nii xaar booy duñ ne ko doo violent duñ gisee police dañoo daw dañoo taxaw ku taxaw kay dafa dara nañ ba ay booy ñu ñëw ñibbi si waat booy yaa ngi nii toog te leneen ak leneen mën na fi xew wala dara wala booy mën nañ bàyyi ba guddi demaat si hôpital bi dara xew fa te loolu ñoom seen erreur la te loolu du yoon. ci guddi gi la am dafa demoon fubali mu def malaise ñu indi ko ci hôpital bi mu ne ñu war ko jël ñu ne carrément ñoom duñ ko jël. Idy Diène doonoon ndaw loo xam ni da doon yëngu ci wàllum réseau canal yi ñamu dëkkal nag seede na ni nit ku laabiir la ku yéwén ndax daan doon toog ay weeri weer duñ ko fay teewut lépp loo bëgg ci liggéey bi daan na la ko jox doonoon nit ku social doon teg ay projet ngir gunaas gi mu dëkk. Idy nag amoon soxna ba am ay tuut tànk ci bésu démb bi muy am fanweeru atam la yàlla dogal mu doon football foofee ca terrain Walidaan bi 10 heures ci guddi jotee far yàlla mu daal di am malaise daal di daanu foofu naka la sapeur ñëw yóbbu ko hôpital bu Roi Baudouin ñu ni ko dun la laal ndax fii amul lal daal di koy yabal hôpital bu Pikine ca noona ca la ko xale yi jagatee yóbbu hôpital Pikine laataa moo yegg sax gis nañ ni Idy mii ñàkk na bakkanam bi mu yeggee Pikine nag ñooñu def lañu war a def daal leen yëgal ni seen waa ji de ñàkk na bakkanam. di wax ni ñun dañoo fanaandoog tiis yeewuwaale ko parce que dañu ànd ak suñu xarit bu ñuy wax Idrissa Khalifa Diène ñu demoon fubali ñu dawal 5 minutes mu daanu ci terrain bi ñu jël ko yóbbu ko Roi Baudouin bi ñu ko yóbbee Roi Baudouin te sapeur moo jël yóbbu ko Roi Baudouin ñu dem waa Roi Baudouin ne duñ ko jël ñu leen ndax lan ñu ne amuñu saal affaire yooyu si koo xam si yow kii leer na ni yow suy bougé bi sax mën naa mu dee ngeen yabal ñu yabal ñu Dominique waa Dominique nag ñu ngi leen remercier parce que bu dul dara bi ñu ñëwee def nañ sax benn acte boo xam si nice na parce que jël nañ booy bi dugal ko ci salle bi xaw a di def ak moom premier soin far yooyu mbir yooyu am. waaw am naqar ak tiis rek maanaam ku am malaise ba pare ñu yóbbu l'hôpital yaa ngi nooyi di wax ñu war laa mën a jël en charge bu doon waxoo sax ñu xam ne yow mi waaye ba ngay dem yaa ngi wax ñu xam ne dans situation bi nga nekk dafa dégg ñun suñu hôpital yi ñoo bëgg ay jàllale yii ñoom loo wax ñu ne jàllale te dèjà ñu ne hôpital bu mag bu nekk fii ñoom ñëw dee xool dee gis dee ñoom na ngay dëgg loxo ñu ne jàllale ñun suñu hôpital yi qu'est-ce que ça veut dire hôpital yi fii ñun baadoolo indi lu hôpital yi mérito de hôpital yi ñu mérito ñun indi lu ñu ko fii laa gis hôpital ba xam ne balaa ñu laal nga jënd ticket booy jëndaat ticket di leb di fay bor te ñun suñu hôpital yi ñun liggéeyuñ de franchement parler. man li may njëkk a ñaawlu mooy ñun Roi Baudouin lañ juddoo booy bi gaañu 30 ans la am Roi Baudouin bii la juddoo ñu dëkk fii ñun mënuñu dëkk fii ak Roi Baudouin ñun ak Roi Baudouin matul sax 100 mètres yaa ngi dégg bu baax ñuy xalab waa Roi Baudouin parce que tamit nañ wax quoi qu'on dise lu mënti xew dañ koy wax quoi mais dañoo négliger booy bi waa Roi Baudouin ci boppam hôpital boobu médecin ya fa nekkoon ñoom ñoo négliger booy bi amaana bu ñu ñëwoon taxawu booy bi ni mu waree amaana mën na demee nii yàlla nag mooy kii reyee mais li ñu metti mooy ñun suñu yaay bu ñuy ëmb dañuy metti bu ñuy am foofu doom yow ñun moom jàpp nañu sax Roi Baudouin léegi ku fa dem rek faatu parce que jaruñu ñu dara dañuy waxtaan dalal jàmm moom dal dee la ñun Guédiawaye ñun daluñu si bokk ñun daluñu si li ma gën a metti man à ma grande surprise directeur hôpital bi yow lii bu dalee suñu kaw moom dalaa na ni si kawam quoi parce que fii la coiffé mu dem di gonfler situation bi dem di wax naan dañ doon saccagé hôpital bi allahu akbar te démb saccagé wuñ ko yoon lañ ko defal. yàlla mi ngi tim ñu doon manifesté wu man mii nañ ma jël si ci laa bokk mais dañoo ñëw taal pono kenn bañu ko fi taal nañ pono ci buntu ba maa ngi dégg ñoo dañoo dugg ci biir hôpital bi loolu amul c'est pas vrai. ku jiite hôpital bi moom la directeur bi waaw lu muy wax noonu yëpp amul ndax booy ba ñuy taal ñoom si buntu bi lañ taal amaana fekkee ma ko sax mais ñëw naa fekk ñu dàq leen jàpp booy waaw ma teg sama bët nag. sawaay ndeysaan suñu xarit suñu doomu ndey Idy koo xam ne jàmm ñëpp la seqal jàmm canal bi sax ñun leer nañu ne moom jëriñu juusi ndax social bi moo ëpp quoi ku mu xëccalee 20 personnes daanaka 5 personnes yi nooy fay 15 personnes yi duñu fay si misaal muy def acte bu rafet pour Gounass di def ay solidarité da ngay am problème sax wax ko mu ñëw fajal la ko yàlla dogal muy dem di fubali daanu ñu jël ko sàppo ñëw jël si ko yóbbu ko Roi Baudouin waaw lu gën a rafet quoi nit ki acte bu gën a rafet nga téye ko
comme urgent la nga téye ko quoi def si moom lu war du ko yàlla du yóbbu mu yóbbu ko duy des wan mënoo kaa taxañ noonu nag du ko laat ko rek na dem Dominique daanaka avant muy dem Dominique fekk na dee na ñun ba kañ ñun Roi Baudouin fii nañ juddoo suñuy maam juddoo fi suñuy maamaati maam juddoo fi suñuy papa juddoo fi te ngay am doom dee sa jabar di fa dee booy seen jëkkër yi di fa dee ba kañ loolu ba kañ ñu war ñu dañu ko faa defal nii rek ñun saa buñ fa war a dem rek ñun amuñu xaas bu ñu demee Espagne amuñu xaas bu ñu demee Amérique amuñu xaas bu ñu demee Londres wala dara di faju ji fii nañ mën a fajoo léegi duñ fa demee di dee ñu fan la ñuy fajoo. dafa ñaaw torop ñu indi ko fii ñu ne duñ ko jël ñu yóbbu ko hôpital Pikine bañ ko yóbboo Pikine médecin yooyu jël nañ ko mais ñooñu amuñu matériel yu ko war a mën a dimbali fii waroon nañ ko mën a taxal masque def ko premier soin muy doog a dem mais defuñu ko dañ ko rejeté te du benn du ñaar lii mooy énième fois muy am fii ci hôpital bi fan yële passé am na femme boo xamante ne ci mbedd bi la amee doom loolu dafa ñaaw ci hôpital Roi Baudouin bi parce que hôpital bi guddi gi benn médecin moo fi monté garde ñi si des ñëpp ay stagiaire lañ benn médecin te bu tëddee nelaw kenn du ko déranger loolu dafa war a jeex ci guddi gi la am dafa demoon fubari mu def malaise ñu indi ko ci hôpital bi mu ne ñu war ko jël ñu ne carrément ñoom duñ ko jël mais loolu dafa war a jeex biir Roi Baudouin benn médecin plus de 30 personnes des fois dañuy toog di la xaar loolu dafa war a jeex grand hôpital bi nu mu rëyee kenn mënul jël kenn en charge benn médecin te bu duggee ci bureau bu ko neexee mu toog di naan café di seetaan lu ko neex loolu dafa ñaaw loolu dafa war a jeex fii ñu ngi ñaanaat autorités yi ñu dimbali ñu ci loolu hôpital Roi Baudouin bi médecin yi suñ ko mënul gérer nañ ko jox militaires yi ñu gérer ñu ko nañ ko jox militaires yi su fekkee ñoom mënuñu ko gérer nañ leen ko jox ñoom ñu dimbali ñu ngir yàlla. bi dalal jàmm dal dee. ku fa dal dee ñun nag dañoo sonn lenn nag mooy mën a am naxar bi métti na suñu kaw nañ ñu teggil boo yi ñu ñibbi si seen kër parce que foofu du seen kër ba pare directeur bi complice la muy dem di gonfler moom dafa war a rus sax directeur bi bugguma sax xam turam xoolal bañ ku ko dàq moo tax muy dem di gonfler duñ ñun ay sénégalais lañ. ñun li ñuy dund nii suñu yaay loolu la ñuy dund suñu yaay ku ci am doom laar bu demee Roi Baudouin du ñëwaat musuma gis fi ku fi feebar ba faju fi Roi Baudouin dañoo sonn nag ci yii nag da ngay ëmb ñu la mënoo am doom ak doo jaar voie normale nag dalal dem jaar ba pare boo fi ñëwee guddi li ma leen bëggoon a souligner guddi ticket bi 6000 francs la yow zone bii ñu nekkee zone bii dañoo wante dëkk bi amul xaalis ngay laaj nit ki 6000 francs si ticket te boo ko laajee 6000 francs commencé nga jël booy stagiaires yi docteur bi bind ay ordonnance yu dul jeex bind ratatatatat boo xam boo paree sax da ngay gis ku tànkam di métti ñu koy fajal bopp fii la am Roi Baudouin non dañuy wax dëgg dafa métti léegi nag nañu bàyyi suñu boo yi ñuy jàpp boo yooyu duñu ay bandi boo yooyu duñu ay bandi boo yi li leen dal mooy affaire bi seen kanam la amee yaa ngi dégg bu baax te bi ñu ñëwee moo waxaat ko na ñu dégg dugguñu si biir hôpital bi encore une fois dugguñu si biir hôpital ci buntu bi lañ ñëw taal donte nag dëgg la waruñu taal ñu ngi koy wax mais xale bu meree wax bu kontaanee wax. kan lu ñuy nan bàyyi wasabi nan ko bàyyi wasabi hôpital yi nan bàyyi wasabi guddi yi tey liggéey tey xool nit ñi li moom yow duñ la xool sax da nga ñu ne non daal ko man loolu daal arrivé ma fii sama benn rak ak sama benn nga ànd def sok kàcc hôpitalu Thiaré leen njëkkee waa ji da koo xool deret bi di sañ R4 B teebe ko xool bët bi naan problème bu bopp yóbbu ma CDO ma dem CDO am benn médecin la am ñu ne ma médecin bi xeesiwul man maa tab benn bët bi xool benn bët bi ñu ko ndax mooy ngi ma hôpital kii moo mujjee faj Dominique laa ñëw gel bi jubal si bët bi xool na bët bi dara nekku si R4 B tuuru teppee ko ñaw ko ak xoos yi mam imagine ma wër benn guddi 3 hôpital ba ñu yóbbu ma principal wata pale ñun suñu hôpital yi liggéeyu na ñii duñ la xool sax maam bu leen ñu xool la xam yow lu la war a jàll wala duñ jàll duñ ko def da ngay ñëw ñu ne cas essence na jàll yow boo amul essence doo dee fii ay baadoo la fi nekk loolu la ñu war a wax loolu la ñun si hôpital yi nañu gës dañoo sonn de wallahi azim hôpital yi dañoo sonn seen kenn liggéeyoo si nag guddi gi ñetti médecin nga fay fekk wala juróom guddi gi ñetti médecin wala juróom boo kaasee ñu ne waroo kaas jàpp booy na dana ngeen di jàllale su xam ne li ñuy kaas dëgg la tey ñu hôpital defuñu dara taal pour la di génn loo naqar léegi dëkk bi kenn amatul lu métti lu la naqar loo war a génn wala léegi daal te hôpital bi war dëgg en tant que hôpital bu mel ni Guédiawaye hôpital bu mag bi mënul am
ku am urgence mënuñu laa jël sax yóbbu naan ay demul looy oto bay dee si yoon bi waaye yow fii yow. Diomaye ak Sonko laay wax directement du ma wax kenn Diomaye ak Sonko laay wax ñun noonu la fi teg ndax ñun dañoo tayle suñu avenir ndax ñoom ñu dóor nu fi ay lacrymogène dóor nu fi ay grenade tëj nu fi def nu fi lu nekk ndax ñoom nan gastuwaat askan bi ndax ñun noo leen fal ainsi ni paa yeeg maire yi ñun jeunes yi dañuy xas fu ñu toll nii ñun jeunes yi nan xas ndax noonu ne yéen fi toog ñooñu te yéen ñu jël nii da ngeen di jëmee loolu lii nii mu jéem a tas ba ñëpp jot si ndax ainsi ni jubanti na nga ko njëkkee si hôpital yi ndax hôpital yu si nekk du yoon quoi ñun danoo sonn kon ñu ko fi dem hôpital dee barki démb la benn booy damm nu war ko assister booy bi dee damm dee feebar dee sa bopp di metti nga dee bañ bi metti nga dee lan mooy loolu wala léegi ñun du mënutul am ay médecin pour lan mooy idi rek ñun xamutul fu ñu koy jëlee quoi ñun ñëpp noo perte man boobu ba léegi damaa perte xawma lan lay wax boobu ba léegi damaa perte si ñun la loon toog lépp ñu koy defandoo mu xëy suba daanu ñu yóbbu ko hôpital ñu war kaa assister ñu naan na dem Dominique et puis roi bu ne lu mu amul Dominique amu ko Dominique amul médecin amul dara roi bu ne ay jàmbaar nekk fa ay kii nekk fa mën nu kaa yor pour lan loolu ba kañ te ni dee ba jeex ni si ay weñ Diomaye ak Sonko rek laay waxal ñoom nañ jug si lii tuñ si jugu tamit mooy loolu quoi ndax ñun dañuy tas yaakaar. lu am solo mooy nañ ko ñaanal xam nga yàlla yërëm ko loolu mooy wax ji noonu lu tax moo lu ñu metti mooy booy bi waruñu ko indi si hôpital bi waa hôpital bi di ko rejeté di ko négligé naan ay demal si hôpital bi ay Dominique ak yooyu noonu Dominique dafa sori magasin bi balaa nga fay génn rek da ngay dee te booy ba muy ñëw si hôpital bi deewul mi ngi wax mi ngi def lépp xam nga kon bu ñëwee fii ñu jël ko rejeté booy bi ba pare di am lu ñuy wax ñoom la seen gàcce la. ñun dañoo sonn ci lii mënuñu lu dul daggloo ñu ticket yu seer te duñ la faj looloo ma ci gën a metti keroog sama benn copain xaritam dafa jógee France ñëw fii bi mu fi ñëwee carrément dafa yegsi rek ñu ne dañ koy perfuser stagiaire moo ne da koy perfuser mu ne ko yow ba xam nit ku feebar xamoo lu ko dal laajoo ko lan moo la dal nga ne da nga koy perfuser grand loolu dafa war a jeex loolu dafa war a jeex ñu ngi ñaan ñu dimbali ñu te yàlla tax ñun ndaw lañ ay ndaw lañ dañoo sonn hôpital Roi Baudouin bi dañoo sonn bi mooy énième fois mu fi am di ñaanal tamit sunu mbokk yi nga xamante ne dañ leen a jàpp ci police Guédiawaye bi ñu dimbali leen te bàyyi leen te yàlla tax. booy bi génn àdduna yàlla na ko yàlla yërëm te am nañ ci njott bu baax tey ku ñëw fee ne armée Pikine di nga xam ne booy bii nii defal na yàlla dara lillaahi wa rasuuli mënuñu ñu tooñ ba pare tooñaat bi ñu waat jël suñuy élément jël leen tëj leen foofu du seen kër bu ñu jëloon booy indi ko sax dina wàññi ci ñun lu bari mais suñu rakk suñu xarit dem ba pare ay mbokkam tamit des foofu ci prison ba mais loolu ñaaw na nag ñun fan lañ nekk nag on est où ñun biñ leen di fal ñun faluñu leen pour ñuy nekk fii liñ doon dund ñu koy dundaat loolu ba pare protocole bi moo bari quoi protocole di ñu nax dem ba léegi dinañ bàyyi booy yow booy yoo xam fekkoo ci ñoom yamba tuxuñu sàcc ñu dañoo ñëw taal te yéen ñii boo leen demoon Roi Baudouin nekkul da ngay dugg rek yem si maladie ñun fi ñu taal foofu noonu ñoom bu ñu amoon naqar foofu la ñuy taxaw ñoom manifesté wu ci buntu hôpital bi dugguñu ba si biir buñ ñu wax loolu naan ay dañoo taal ay lii déedéet ñun tamit am nañ xel mais nag mu bari mu néew ñu ngi leen di ñaan encore une fois ministère de la santé yow la ñuy ñaan parce que domaine bi sa domaine la waa jii nag soi-disant directeur bi nekk fii di wax moom tey li ko waroon mooy dugg tey porte à porte Gounass kenn ku nekk mu jégalu la mais kon warul jëlaat suñuy élément dem di leen tëj. est-ce que matuñu ay 10 yooyu et quelque xaw ma 9 waaw boo yëpp si koñ bi lañ dëkk nag ñun fii lañ dëkk non dégg naa yóbbu nañ leen de tribunal fële 16h la ñuy taxaw loolu la ñu waxoon mais yàlla si yàlla def jàmm rek ba booy ñibbi si waat. xarit laa woon ci Idi ñoo doon fubalandoo kade ñoo defandoo lépp wallahi ñoo ngi koy ñaanal yàlla fi mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jógee. te Idi wallahi al azim jiwuñu lii quoi Idi ku baax la Idi dafa baax grand wallahi al azim man sama xarit la ñun ñëpp sax laay wax man sama xarit la mais nag ñu ngi ñaan yàlla di woowaat tamit président bi parce que ñoom ñoo taxoon ñu xeex lii lépp bañ ñëw ñu toog fii ñu yaakaar ni lépp dina baax jubal boobu ñuy wax ak leeral boobu noonu nañu leeral parce que ñi ñuy bàyyi ci hôpital yi guddi gii ñooñu defuñu fa lu dul ay TikTok ak ay Snap di reyee amul xoolal billaay wallaay médecin yi guddi du fa am
man la ma gën a métti la ma gën a yow ku nekk en danger boo ñëwee nga jël ko ne ko da nga koy yóbbu fan foo ko waaye léegi yow question d'intelligence yow Roi Baudouin ak Dominique ban hôpital moo gën a ngandee ñun ñi dëkk Guédiawaye ñun buñ ñu mënul téye ñun waa Pikine sax au moins def nañ acte boo xam si acte bu nice la ñu ngi nuyu waa Dominique parce que lu mënti xew téye nañ booy bi